Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. li ci yéene kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf sang bu tedd ba di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul jëmmam ju tedd ji ab nataalam la journal Observateur xëy di baxkeeloo ci xëtamu njëkk téeméer ak ñaar fukk ak juróom-benneelu màggalu Touba gi ñuy amal suba ci talaata ji la ñu yéene kaay bi di xamal fa mbir ya tollu tembe Touba te ngir dundalati ngëm-ngëm gi ci Bamba noonee la ko Observateur bindee ci xëtamu njëkk boole koog di ñu wax taalibe yi nan la ñu fas yéene màggal ren ji ci jamonoy coronavirus ji cérémonie officielle bi ak matuwaay yi ñu jël ak nañ ko nammalee doxalee ren lu ci nekk yéene kaay bi dellu si na ci journal bi yamu ca ne it dem na siyaare ji xabru Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké radiyallahu taala anhu Sud Quotidien dikk ak ñun ci màggal gi ak na ma ko tuddee mu di Ila Touba ci jamonoy coronavirus yéen kaay bi dañu mesure barrière yi ñu teg ngir moytu lu lawal woppi coronavirus ji takk der yi sax di gendarme yeeg police yi jot nañu ndigal ngir fexe baskanoy màggali wàccu ak yooyu le mesure libération yu jamono ji jëmuwaay ji fenn la mu di ca Touba ñëpp ngi fa ba wutali màggal ga La Tribune dolli ñu ñi suba ci talaata ji ca la ñu fas yéene màggal sang bu tedd bi te sell di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba kan moo ne woon soxna Jaariyatullah di soxna Jaaru Buso laaj la bu journal La Tribune xëy samp ci xët bu njëkk bu nuppi indi ci tontu ci page 5 am anki dina kay nañu màggal gu nekk jaar na fi waaye joojme gi màggal la gu nar a bari def fi ndax ñu ngi ko fas yéene def ci jamono joo xam ne coronavirus bi moo lëmbe àdduna nga dem ca Touba ñàkkum ndox moo lëmbe dëkk ba ñoo ngi naan ay équipement yu màgget ak i fuite d'eau moo indi ñàkkum ndox mi source nañu ñàkkum ndox mu rëy moomee am ca Touba OFOR di office des forages ruraux ca Touba ca kanam la ñu ko jiiñ nee nañu liggéey ñu doon def ca dëkk ba mu jëm ci wàllu assainissement ci la ñu yàqaale ay tuyaux yoo xam ne moo waral lu mat ñeenti forage doxuñu Mor Mbay Siise bu Source A ci yéenekaay bi dañu wax ne tuuma yooyee ba mu jibee fa saasa fa la ko waa Touba ca kanam weddee Alpha Amadou Thiam bokk ci ñiy gàllu communication bi ci Touba ca kanam di leeral li jur ñàkkum ndox mi nee na lu aju ci travaux yoo xam ne Maawu Rahmati ak OFOR ci seen jëmi bopp ñoo ngi koy def ca ndaamaatu Alpha Thiam ne loolu kondi nañu wax askan wi dëgg te bàyyi di ñu jiiñ lu ñu deful la Sénégal moom li mu def moo di jël lépp teyam yamale ko ci xalifa général des mourides mu di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou nataalub sëriñ bi ak ree ju neex ji mooy li gën a fës ci xët mu njëkku yéenekaay bi jikkoy pusa ji mu yore taxawaayam ci diine l'islam diggam ak doomu aadama yi taxawaayam diggam ak way politique yi lu ci nekk yéenekaay bi waxtaane na ko meneen mbir mu yéenekaay bi xëy di waxtaane moo di mbiri soxna Aïda Diallo ak màggalam waa Grand Place nañu ren ji na mu daan màggale du ni màggale ne moo ki cantaakonam seenu màggal du génn seen kër ginnaaw ba ñu ko bëggee tànte ca ngaabu ñu tere leen ko fa ñu ko bëggoon a yóbbuwaat di ca Madinatul Salaam ga ca Mbuur foofeet aaye nañu leen ko lise ko nañu foofee dogal ba leen ko aaye mi ngi bàyyee ko ci préfet bu Mbuur nee na li muy ragal mooy ñu dajaloo ca Madinatul Salaam am ñu dikk rax ca leneen ba mu jur leneen mu ci mel ni fitna ak i jàppante moo waral mu di ay ndaje di tànt ay bernde ay haut-parleur ki xumbel lépp la ñu leen aaye yéenekaay bi dañu soxna Aïda Diallo yamu fàggoon ngir màggal gi di nag yàgg ya koy togg séddale na ko ay taalibe bu nuppi ne leen nañu màggalee seen kër Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni moom ci Louga fa lay màggalee Source A moo ko bind ba bindaaleel ñu it ay kàddu yu mu nangoo ci Serigne Modou Kara muy xam le ne xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou may na ko ndigalul mu màggalee ca Louga di njàmbur sa njàmbur di Gaston Mbengue l'Observateur nee nañu tëgg na combat bu rëy Triple S doomi Double S mu di Balla Gaye 2 ak B52 di Bombardier ñoom la boole record yéene kaay nañu le Don King de l'arène di Gaston Mbengue taxawal na combat revanche 2014 bi la indiwaat Les Échos moom it indi xibaar bi ci xëtamu njëkk Gaston Mbengue décroché na combat Balla Gaye 2 ak Bombardier bu nuppi jaare ca yàq Gris Bordeaux lool weñ wu ca dalte Gaston Mbengue nee na Gris Bordeaux baadoolo la journal bi nañu yamu ca ndax it xam le ne yónnee na ko sommation ngir mu delloo ko fukki millions yi mu ko joxoon ne avance combat Balla Gaye 2 ak Bombardier sunu lamb nañu Gaston Mbengue taxawal na ko mu di revanche bu nar a toj combat boobu lu ne mën na caa xew B52 ak Balla Gaye 2 mooy combat bi ñu taxawal Balla Gaye 2 nañu ci yéenekaay bi Bombardier na xam ne amel na ma ñaari bor Bombardier xamal waa sunu lamb ne Balla Gaye na xam ne moom it am na combat. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.